teewuto am xam ba am calu doya doy tey jaamu yàlla bu baax tey musulu tey ñaan aadine bul wuto xayit bu yéefer ta bul bañital benn bu jullit yow ko mooy kon def nga njaay yow Tijaan salaatul faatihi kenn werdu aca def leen ni màggal ko loo ma saman xarito bul ko caaxaan yow Tijaan bul xas walliyu bu koy gaaral bul dooya dal mboolem walliyu lii yàlla ko san yow Tijaan bëggal gëmal màggalal soppal weegal teralal mboolem walliyu lii yàlla ko sant yow Tijaan mboolem walliyu man naw naa leen te yàlla bu baax gannaaw ba jaayante naa ak ana taalibe Cheikh yi mboolem walliyu naw naa leen ca yàlla bu wér a wér gannaaw ba jaayante naa ak Cheikhu Tijaan yay guy guuray gi yay defer laax cere laalo forrongoñu kuy jooyu mar yow Cheikhu Tijaan yay guy guuray gi yay defer laax ak cere laalo jooyu mar yow Cheikhu Tijaan ya Cheikhana Ahmad nan ñu màggal Cheikh leer ga jolli na foo xol Cheikhu Tijaan yàlla la def nga di sangub lawliyaa te lii yónneen ba moo la ko may yow Cheikhu Tijaan bul dooru yet dox di tëgg am xawar yaa defut lii la war ci yoonu yow Tijaan jabar suude soo bëggee mu daanu waxal jëf ci moom lu rafet ngon dal nga yow Tijaan muñal ko fellal yey te jox ko mu ab xoolam ak sa xol déggoo ci wax Cheikhu Tijaan mboolem walliyu yi way naw naa leen ca yàlla bu baax naw ba jaayante naa ak Cheikhu Tijaan Cheikhul Faatiha kenn werdut mel ni moom màggal ko loo ma saman xarito Cheikhu Tijaan mboolem walliyu yi naw naa leen bu baax gannaaw ba jaayante naa ak Cheikhu yow Tijaan yow laa la def nga di sangub lawliyaa te lii yónneen ba moo la ko wax yow Cheikhu Tijaan boo dee teeral ñala jur daa gis doom ju baax di la fay sab xol di kontaan soo màggalul ñala jur bona di la fay xol di gañe ngay ñaxtoo kañe Tijaan ta sax su fekkoon du yow fii nawet du fi am fii njariñ du fi feeñ yow Cheikhu Tijaan mani baytul wilayati misbaahu salaami wa miftaahul kunuuzi wa xatmul kulli lil hiini lazi abda wilayatahu rabbi wa adamu baynal maywati yen bëgg leen busraali aqidi hadal wirdi zaliki mani mat naa la woo naa la ajaran xayra mabnuni mat naa la woo naa la ajaran xayra mabnuni Cheikhu Tijaan man naa la hon naa la ajaran xayra Cheikhu Tijaan man naa la woo naa la ajaran xayra mabnuni naa la ajaran
أجرا برزق المكتوم من نال ونال أجرا خير مبنون كي طالب الشيخ لخطوكو أجرا خير مبنون طالب الشيخ من نال ونال أجرا خير مبنون يا تاج العارفين من نال ونال أجرا خير مبنون من نال ونال أجرا خير مبنون سبحان الله صوبي دنا فنتوي دي كان شيخ تيجان سريف كان يوري شيخ تيجان موي سانغوب لاولياي moo leen raw ca yàlla te gën leen rëy mbir ci démb ak ci tey Cheikh Tidiane moo leen sut ci xam-xam te man leen ci diine gën leen a sëti yére gën leen a xëy Cheikh Tidiane su ngeen koy xiyaas keneen ci maqaama te wab waame ngeen limaaleeg lay Cheikh Tidiane su ngeen koy xiyaas keneen ci wilaaya jëlee mag tukkal ngeen limaale ki bay yónneen baa ko jox ab tariqa ki shartam ku wóor sart yónneen bi kay def nga ay ku wóor cheikhuna ak mu jëm moo di naari diirab la muy noy day wan ma gay ku wóor cheikhuna ngeen ji mindeef nga wor ku wóor ngeen ji mindeef sul la yeedu yey ku wóor cheikhuna su diiree du jekk su deeree du kekk su dee war di daanu su dee sanni mooy ku war sayxuna su xiinee du tawlu su tawloo du ñorle bu ñorle du woom li ci yaakaari mbay sunu yoon ku koy suubu bul bay bul ziyaara keneen ku dul nun xarit kaay ma wax la jëlal wirde wi te sikkar bu baax dal di am ngan ñi may da ngay teewlu tey teewe gaayay wasifa togg seeni leen di joxe ngan ñi may saalibe cheikh bi liggéeyal ci métier mu fanqal a gàcce yi leen yàlla seddee na leen loolu doy ci Mawdok na jaayam borom xeeji xaali ci Cheikhu Tijaani ci axwaanu lañ Cheikh Tidiane ku war kurusam ku yor kurusam sax kurus gi ko di ko cas soo waree da nga nara lab mool ma wottuwul di la fab tem nga lab labaale ko Cheikh Tidiane sirif bu mag ba bala naw doy ci caag mu far di la daw far di muslu yàlla ci yow bañ ngaal ko waale ko moo taxit ku war kurusam def na ay ba foo mën a jëm ak tiyaaba jooman am dootu tax ñu faale la Cheikh Tidiane ku war kurusam yàlla day raxas tilimam ba mu set wëcc may ko xiliina ndegam dellu woo di taariko Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Zazaliyu ak Karaxiyu ak Junaydu ak Saqatiyu kullu waliyu seeni xel xalaatu ko yow mi koy bañ ak di ko jaw ak texee di ñëw na fa yow loo falang dana ñëw gaawal dawti tuubi ko jaraab ak mu sujur gar cheikh du tolloo dëggal leen lii njaloor dama yax la yelloo ku fi di ngeen mbiram di nga dem ba janjing sa teen dina deey sa baag dina diig ta doo naan amaana zariya li xutbil aarifina ay maanan bi bulaydat mal qalb alhamida ay maanan bi bulaydat mal qalb alhamida khara wal ba'd ral maali saib al khad min فريدا حي معنا ببلدات يوم قلب الحميد حي معنا ببلدات يوم القلب الحميد حي معنا ببلدات يوم القلب الحميد والأول بعد المعالي صاحب الخير من فريدا حي معنا ببلدات يوم القلب الحميد قد أول
البدر المعالي صاحب القى من فريدا والكب المقام خلق فيه رويدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة رسولا من صافي عز أعبات الورودا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة رسولا من صافي حيث أحبات العرودا لا سرية دحر أبخي والدول والجنيدة أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة إن لي شوقا طويلا وبجيتا ومجيدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة إن لي شوقا طويلا وبسيطا ومديدا هاجله بن قديما وتريفا وتليدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة حاجلي حب بن قديما وتريفا وتليدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة إن تجد بدم عين فجدير أن تجود يا حبيبي جد بوصل لا يكون حسيس دودا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة إن بالباب فخيرا ليداكو ومريدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة إن بالباب فخيرا لجداكو ومريدا قلب سم مرعين لو قد الجسم بعيدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة ميكاياتي كل وصل المعرفي جودا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة ميكاياتي كل وصل معرفي جودا كل قطب مستمد ما دامي كمديدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة إن بالبعث بفخيرا لجداكو ومريدا أيمانا ببلدات يوم قلب الحميدة إن بالبعث بفخيرا لجداكو ومريدا قلب سم مرعين لو قد الجسم بعيدا أيمانا ببلدات يوم القلب الحميدة عين وتنثر دورا وويادي عقودا أيمانا ببلدات يوم القلب الحميدة عين وتنثر دورا وهو يحدي عقودا يبتغي وصل لليرجي منه قرباه والشهودا أيمانا ببلدات يوم القلب الحميدة واسقنا سر رفعنا قد قائنا منك جودا أيمانا ببلدات يوم القلب الحميدة واسقنا سر رفعنا قد قائنا منك جودا قد سرى في خلق فيد منك قد أمل جودا أيمانا ببلدات يوم القلب الحميدة ساقنا يا رب من كان عدوا
أو حسودا أيمانا بالبلدان تيام القلب العبيدا ساقنا يا ربي من كان عدوا أو حسودا ربي بشيء أرجي من هذا علي بدا أيمانا بالبلدان تيام القلب العبيدا ومقاما في المعالي سامي غرغا للمشيدة أيمانا بالبلدان تيام القلب العبيدا ومقاما في المعالي سامي غرغا للمشيدة كي أرامه شد كل الخلق إذ كنت رشيدا أيمانا بالبلدان تيام القلب العبيدا ربنا سلم على من جاوز هذا حسودا أيمانا بالبلدان تيام القلب العبيدا ربنا سلم على من جاوز هذا حسودا وعلى رد ماءه رغل ماءه مسجودا أيمانا بالبلدان تيام القلب العبيدا شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيام شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيام شيخنا للمنى ثم تدانا هذا الكمال عند المنان شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيام صحب رسولي صحب تجاني حب رسولي نور الزمان شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيام شيخ طاب فؤادي ثم جناني قول الرسول فيه كباني شيخ تجاني قلب رباني بحر البحور شمس الأيام شيخ متني إفادة في كل حين ورد تجاني فيه أماني شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيام شيخ نطقو شفيعي عند ضماني من قبولا عند الأناني شيخ تجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيام شيخ صلى الإله في كل وصلى الإله في كل حين شيخ صلى الإله في كل حين شيخ صلى الإله في كل حين على الحبيب هدي المبين شيخ تجاني قطب رباني بحر البور شمس العيان. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi sant yàlla di julli ci sangu-sango yi sayyiduna muhammadun rasulullah tabarakallahu la in shakartum
la azidannakum la yàlla wax santoon nañu daaw ak daaw jéeg ak daawaatu jéeg di ñaan yàlla mu dolli te seede nañ ne yàlla dolli na bu baax a baax kon nag fadkuruni askurkum washkuru lii wala takfuruni yal na yàlla def rek ñi gën a sant rek jamono bu nekk tabaarakallahu cant gi di gën a yokk ci li nga xamante ne ni mooy xéewal yi nu yàlla baaxee ci jotaay yi ni mel jamono bu nekk fa tabaarakallahu mu di fi am loolu ak sant la ñu ñaan yàlla yal na yàlla gën a yokk te yal na bu ñu weddi xéewalam mukk yal na bu ñu weddi xéewalam mukk yal na bu ñu weddi xéewalam Sëriñ Bachir ñu ngi lay dalal fi ñu la daan dalalee ñu ngi lay nuyu fi ñu la daan nuyoo ci kanam kilifa yu tedd yi waaye tamit ci kër gi nga xamante ne mooy sa kër waajur sa kër waajur sa kër soppee bopp di sunu sëriñ ñun ñëpp di alaaji Tafsir Moussa Samb ah tabaarakallahu fi sanatil ula ca werandaa ba la recevoir woon ci ay kaddu yu boppam ak ay noyooy boppam ak i saafawantey boppam mën na am sax ak i nafaxaatam ak i ñaanam ba mu juumul loola mu ngi nekkoon le 20 janvier 2020 nga ñëwoon fi ziyaare daara te sëñ daara nag li gën a neex ci li nga koy ziyaara mooy xam-xam te xam-xam yi nag dara féetewu ci kaw nag nga ñëw ci sëñ daara yëkkati kaamilu alquran teg ko ci loxoom haddiyaale ko te loolu moom nga defoon nekkoon kaamil boo xam ne booba bareegul muy kaamil boo xam ne mbindum Serigne Samba Diagne la di mbindum loxoom booba man maa ngi koy door a gis li awali maratin nga joxoon ko Serigne bi muy cadeau kaamil baa ngi fi ba léegi waqaf nañ ci ay yoon suñu njabootit waqaf nañ ci ay yoon yal na yàlla def loolu muy nekk sadaqa jaariya fi daare incha allah ah Serigne bi nag tabaarakallah boobu ba léegi ah li jàpp mag ñi rek moo ko jàpp li Zuhayru waxoon sa imtu takalifal xayaati wa man yaish tamanina hawlan la abalaka yes ami bayti bu mu bëggoon la nag moom Serigne bayti boobu da ko daan takraar lu bari ci bu masaana teew ci jotaay yi lu mel ni muy jotaayu waaraate yeeg yooyu daan na faral di tudde bayti boobu woykat bi dafa ne tayyi naa ci coonoy dund wala benk ñenkay dund ndax ku làq juróom-ñett fukki at ah li gën a neex ci sa dund yëpp weesu na li si gën a bëri rek tabaarakallahu ah coono la ci yow waaye nag xéewal la ci ñi nekk sa kanam ñun nag xéewal la ci noonu waaw taw yaakaar naa it waxoon nga ko fi benn bés muy ibaara boo xam ne ba léegi noonu ko jàpp muy baqiyatu walidikum xayrun lakum min ad-dunya wa ma fiha loolu waxoon nga ko fi bu mu juumul 2023 ba xibaara boobu daal tataraddadu fi zihni daiman ah ñu ngi sant yàlla bu baax sëriñ Momadou Sambo ngi nii mooy borom kër gi tabaarakallah yàlla fekkalee na ko ci ren ay njabootam ñu ngi fi bu ma nee njabootam nag mooy ñun rakk yi njabootu taalibe yi njaboot yi mu jural boppam soxna yi ñëpp ñu ngi fi tabaarakallah loolu ak sant la Sëriñ Malick a ngi nii fekkante ngeen fi daaw wala daaw jéeg defe naa moom laa joxoon kaddu yi moo la doon dalal Sëriñ Amadou Samb moo la fi dalaloon daaw ren yàlla dogal na mu wuute Sëriñ Birane Sambo ngi nii moom tamit ñoom ñëpp di njabootu sëriñ bi tabaarakallah comme ni nga ko xamee mu ngi mel ni bu mu juumul daal xam naa Sëriñ Mansour laa yaakaar ne xëy na moom nga gisagul waaye kon mu ngi mel ni tabaarakallahu ñoo ngi nii Sëriñ Ndiaga bu mu juumul moom nga njëkk a xam moom nga njëkk a xam si ñun ñëpp ñun ñëpp moom nga si njëkk a xam te ci daara ngeen xamante daara jooju nag moo nekk nii kon ñu ngi lay dalal ci daara ji fii nga toog nii bu xaamu baaraka la mën nañ cee sant yàlla loolu jotaay la béréb la boo xamante ne kilifa yu yàlla teddal yàgg nañ fi di toog kon loolu sant yàlla la xalifa bi de Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour tegal nañ ko fii mu toog lopp ñaar yoon wala ñetti yoon fii nga toog ni toog na fi Serigne Habib moo si mujj daaw fii lañ ko tegal fa tey mu ñëw
xëcc sajaada ñu teg sajaada bi lañ ko tegal mu xëcc sajaada bi toog ci kii bi sajaada bi kon fii moom toog na fi ak tabaarakallah yeneen i kilifa yu tedd yoo xam ne toog nañ fi waaw al murshid Iyaan Caam ñoom ñëpp tabaarakallah ku nekk jaar na fi sa waajur wala suñu waajur ñu ñëpp mooy Sidi Arabi Ñas xam nga li gën a yéeme Sidi Arabi Ñas day def tournée moom la sa papa tuddee seetal loolu Sidi Arabi Ñas da daan def koor gu jot mu def tournée ci Fuuta waaye bu ñëwee Fuuta tay baa ngi fi waa kër maam Khalifa lañ Mogoo nga fi waa kër maam Khalifa lañ bu ñëwee Caareen Baye Mamadou Sow mu ngi fi waa kër Baye Ñas la Baye Makhtar Sow rahimahumullah ñoom ñooñu yal na yàlla dolli seen yërmaane ak maam Amadou Diop ñooñu ñoo fi teewal Cheikh Ibrahima Niass kon ñoo fi nekkal maam Abdoulaye Niass waaye bu ñëwee ci góor gi lay daal tafsir Moussa mi fa lay daal da leen di nuyu ziyaara ji leen waaye bu génnee def tournée ci dëkk bi dem ci dëkk yi bu ngoonee mu dellusiwaat fii lay ndogoo fii lay fanaan bu yeewoo defaat tournée ñu gungee ko fi ñu koy gungee mu ñëw fii toog waxtaan ak góor gi bu góor gi jàngale da daan waxtaan ak moom bu góor gi di ree ba nga gis bëñam ñi ko daan bégal ci la bokk loolu def na ko miraaran wa miraaran koor gu jot bu defee tournée fii lay dal kon yàlla def na ñaari xasida yi ñu fi woy am na place xasida bi nga xam ne moom lañ njëkkee ci Cheikhu Tidiane yi te Baba Cissé doon ko woy te muy woy yu xamante ne yu yéeme la Serigne Hadi Touré radiyallahu taala anhu yàlla dafa def moom ci wàllu xam-xam dafa cee jommale dim jommalee ci xilmul falak jommalee ci xisaab noonu la jommalee ci woy ndax woy wi soo ko dégloo ci wolof te nga jàng balaaxa nga xam ne Serigne Hadi di woykat yi wax ci balaaxa moom da ko indi ci wolof ci woyu wolof mooy jinaasa li ñuy tuddee jinaasa day ñëw ci woye mooy baat yu niroo ak ni mu koy riimee ak sajo yooyu yëpp dafa cay ñëw nga gis ne loolu shaa'ir muflix moo ko mën mooy Serigne Hadi Touré woy yoo xam ne tabaarakallah buñ la ko jàppalee doo bëgg ñu bàyyi woy yu yéeme waaye woy bii nga xam ne moom la mbokk yi doon woy mooy xay yi max nan fii bulayda wala bi bulayda tayyamal qalbal amida xasida boo xamante ne bu yéeme la xasida bi man wax dëgg yàlla ba mu koy njëkk liir dafa maa jaaxal shaa'iriyatu bi nga xam ne moo nekk ci maam Khalifa Niass ak fasaxa bi leen yàlla waaye ci luxatul arabi ak ni leen ko yàlla tàggatalee waaye dama ne wéyee nañ ko place am lu tax parce que góor gi dafa ñu nettalil ne moom bi mu nekkee Saalum di njabootu maam Mouhamadul Mansour maanaam wasila foofu waaye ku nekk xam na ne Saalum xalbu maam Abdoulaye Niass la moom teew na ci gàmmu maam Khalifa ay yoonu yoon teew na ci gàmmu Cheikh Ibrahima Niass te teewul tamit bu bëggoon a dem Tiwaawan di dem Tiwaawan waaye ñoom ñooñu ku si daan gàmmu daan na fa dem moom xam na alaaqa ak këri diini yëpp waaye jàpp naa ne alaaqam ak waa kër maam Khalifa Niass daal bu sañu maa wax ne moo si gën a dëgër waaye alaaqa boobu daal jàpp naa ne ci xaas yi la bokk digganteem ak waa kër maam Khalifa Niass loolu moo firndeel fii ci kër gi njabooti maam Khalifa Niass tabaarakallaahu ñi fi jaar ñi ñoom ñoo si gën a bëri taalibe yi fi jaar di ay njaboot waa kër maam Khalifa Niass ñoo si gën a bëri waa Taïba seen njaboot yaa ngi fi waa Mogo seen njaboot yaa ngi fi waa Lugge seen njaboot yaa ngi fi ñoom ñëpp njabootu maam Khalifa Niass la way wii biñ ko koy wëyal fële ca perong ba 2021 mu toog ci kaw tooj gi yaa ngi gis ni mu doon baajo ak ni mu doon yëgee neexitu way woowu kon tabaarakallahu ñaari xasida yooyu ngeen ubbee tabaarakallah ñu leen si ndokkel baax a baax am nañ fi place bu baax a baax kon nag sëriñ bi daara jaa ngi nii sëriñ baa ngi nii sëriñ Mouhamadou Samb ay rakkam a ngi nii ñun ñëpp tabaarakallahu ñoo ngi lay dalal xam naa moom bu jëlee mooy gën a yaatal li mu wax ne du soppi dara ci sayruratul amali bi nam daan doxee du tey la ko wax bi mu ñibbisee mu ñëw am lu fi xew mu ne na ngeen daan doxalee comme nii mu ngi sun ginnaaw moom xamu si dara lépp nam ko bàyyoon suñu loxo bi mu fàddoo noonu la ko fi bàyyee ba léegi loolu wax na ko ci kër gi wax na ko feneen fu ñu ànd a dem fa mu ne lépp rek nam daan demee lay demee kon nag loolu ak mbaax rek la waaye ñoom moom yëpp ñun lantinoor rek lañ lantinoor nag wa ma ala rasuli illa al balaax jottali rek moom moo ñu ci war kon ñun dañ doon jottali rek kon nag ñu nuyu la ci kanamam seede taxawaay ak cofeel gi nga xamoon ne am nga ko ci sëriñ bi boobu ba léegi di fi ñëw ci kanamam loolu ñu seedeel ko
sant waale itam mbokki taalibe yëpp mooy waa daara ji ñoom magi daara ji tabarakallahu ñi si amul jot yeweeku nañ ñi si am jot ñu ngi nii sëriñ Abdoul Aziz nga xam ne luñ fi xewle rek dañ koy gis ak ñeneen ñu mel ni ñooñu ak suñu waa kër mooy sëñ Moussa mii nga xam ne moom mooy turandoo góor gi moom it gis nga ko ci ngoon ba léegi mu ngi taxaw tabarakallahu ñoom ñëpp ñoo ngi fi njaga nag moom fii la bokk waxoon nañu la ko borom kër gi ñu jàkkaar lool mooy turandoom mooy bay njaga faama mooy mag ci góor gi mooy maama moom lañ ko tuddee kon nag lépp benn la sëñ Mor Sarr mii kii moom mooy magum taalibe yëpp bi góor gi dem Saalum taalibe yi mu njëkk a yóbbaale ñu jàng bi muy dem Saalum yóbbaale ay taalibe waaw moom ñum laxasoon yóbbaale leen moom mii ci la bokk ak ñeneen kon kooku loolu benn affaire la bu am solo boo xam ne bu toogee suñ jotaay dañ koy fàttali waaye nag moom del si ginnaaw rek jël lépp rek bàyyi ko si njaboot gi kon njaboot gaa ngi nii jig soxna yaa ngi nii ñoom ñëpp fa tabarakallahu ñu ngi lay bégee ñu ngi lay safoo ñu ngi lay dalal ci sa xadra bopp ñu ngi lay dalal ci sa jotaayu bopp ñu ngi lay dalal ci sa bérébu bopp ndax borom daara soo ko dalalee ca daara ja yaakaar naa dalal nga ko ci béréb boo xamante ne béréb bu wàcc la béréb bu tedd la ci moom kon nag fii ñu la dalal mooy daara mooy majlisul ilmi bi nga xam ne fii lañ nekk jéem a nabi ginnaaw góor gi waaye lam ca mënoon nag ñun mënuñu ko taxawaay ba mu ca mënoon ak coono ba mu ca dajoon ak yittee ba mu ci amoon loolu moom yàlla rek tabaarakallaahu moo ko ci mën a fay jàngalee na ba bu waxee kaddu gi dootu leer ñëm mujj tafsiral alquran day ñi nga xam ne borom téere yu bees lañ borom bind yu bees lañ dañuy ñëw toog ñi tafsir ba nga xam ne weesu nañ loola ñooñu ñuy firi ña si des di déglu suñu dégloo ba firi ay aaya moom mu daal di ciy def ay taalixaatam daal di leen cay barkeelal ay kàddoo ku ci mel ni maam ji bi ñoom Badou Diaw maam ji bi lay wax na firi bu ko defee bu firee ba mu sori mu daal di ciy jaaraat daal ngir bégalee leen ko mas naa gis benn bés yàggul lool sax paasewul ñaari at mu woo Amer Seck mii xam naa booba dafa tëdd ba ci kanam rek xel mi dem ci njàngale rek mu woo kii Amer Seck ci kër gi la nekk doomu waa Mogo la mu woo ko ba mu ñëw doomi Ali Arrasine muy nafe rek moom tënk yi ci ajuru marfuatul asmaa yi mu tënkal ko mu di ko tënkal noonu waaw di ko tënk waaye nag kaddu gi mënta leer sama benn mag bu ñu abisamb daal di may woone kaay dimbalee góor li mu bëgg fàttalil Seck yéene ji ma ngi fi ak xol bi waaye mënatu ko ma ñëw fekk mu ngi bind fànn mu xale xala mooy marfaatul asmaa yooyu mu ngi ko bind noonu pare bëgg ko expliquer te làmmiñu mayu ba ci faraa yigul wuddooy ni xafa ma xa dafa ci lax dari ma ne ndax yow mënu koy laaj ndax mokkal nga tënk yooyu di ko muraajaal kon ku def loolu ci xam-xam ba tëdd ci lal mënoo jóg sa loxo mënatu la bind sa làmmiñ mënatu la wax ngay woo taali bi di muraajaal moom foofu yaakaar naa bëgg xam-xam fa la yem kooku nag moo nekkoon ci daara di jàngale yàlla dogal yàlla may ko ci succès bu rëy ñim jàngal ñi ci bëri ay imaam am na ci ay ulama am na ci ay fonctionnaire am na ci ñeneen ak ñeneen ñu bëri am na ci tabarakallah loolu yàlla defal na ko ñëpp ñu sant yàlla ci loolu nga ñaanal nag ci daara ji kon yàlla def nag asar boobu chonlatu boobu noonu yàlla def tastailu daa ima ci wàllu alquran bi incha allah ci madrasa arabia bi ak ci majlisul ilmi bi xam naa sëñ moom Samb maa ngi jégg bu baax a baax guddal nañ waaye pour wax trace bi rek fi mu daan jaar comme ça moom bu jëlee kàddu gi rek incha allah li ma ci dëngal yëpp dina ko jubbanti li ma ci tabarakallah manquil dina ko mottali waaye bég bu baax ci ñëpp rek Baba Cissé ñu ngi bég seen groupe wax dëgg yàlla ñoom dañ leen di safoo ci kër gi di leen ñaanal seen taxawaay yàlla gën a yàgg tabarakallah njàgga ñu ngi lay ñaanal itam yàlla gën a yokk taxawaay bi yëf yi dafa gën a am tànk kanam amoon na ko gaa waaye gën na ko am nag ngir taxawaayu mbokkee waaye nag tabarakallah xaasatan ñu ngi lay tax sisal ci loolu di sant suaraaw yi nga ànd ak waykat yi nga ànd ak yal na yàlla gën a wéral seeni baat yal na yàlla may leen barke bi nga xam ne ñoo ngi koy sàkku ci tarbiya bi ñu ànd ak yow ak ànd ak gi ñu ànd ak mag ñu baax fa tabarakallah xam naa
dañuy jox sëñ Samb rek ndax jotaay bi tamit wax dëgg yàlla day xaw a gën a yàgg bisimilah ñu jox ko kàddu gi bu nuyoo ba pare incha allah nga waxtaan ak mbooloo asalaamaaleykum wa rahmatulah. na fi ñëw miraaran barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sa waxtaan yëpp teewee nañ ko Isra ak Miraaj ak salaatu ak caaw ju nañ ko leeralee yokk noonu lu bëree bëri daal tabaarakalla yal na yàlla barkeel xam-xam amiin xam naa li ci gënoon am solo sëñ Cheikh wax na ko dañuy gàttal rek ki ci des sëñ Mourou Samb mi nga xam ne mi ngi koy doog a teewee mu gën ca xuuse mi ngi koy doog a teewee waaleykum salaam wa rahmatulah. xam naa dañoo bañ a téye sëñ bi ca ngoon ba léegi ma ngi ci waxtaan yi sëñ Cheikh dalal na ko sëñ Malick dolli ci liñ ci dolli man comme li ma waxoon laa waxaat rek na ngeen daan doxale fii noonu la demee xanaa luñ ci yokk kay mooy ñaan ak it di wax ne alhamdulilah rabbil alamin béréb bi liñ ko ubbee loolu rek moo ñuy dundal te mooy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu yal na yàlla def na dëgg-dëgg taalibe yal na yàlla def na dëgg-dëgg taalibe sëñ Basiru mii ci loolu lay dox ay waxtaanam tabaarakallaahu boo dee taalibe bu waxtaanee rek sa xol sedd ndax day défendre tariqa tijaan ci di ko défendre ci xam-xam alquran ak hadis ñi nga xam ne ñu koy diingat ba duñ am lenn luñ cay dindi te looloo gën a neex ci tontu day baax lool ci ndaw yi ñu di leen défendral tariqa tijaan ndax day bari ñu xam dañ koy jël te jànguñu ko nga yor kurus gi rek di wér boo tuggee ci dara nag te xamoo ko amoo ci pas-pas ku la romb am caaxaan yu muy fésal rek da ngay defe na la muy wax dëgg la boo moytul mu yàqal la sa pas-pas yan ci yàlla mos kon loolu xale yi di ko bàyyi xel yi ñuy dégg ayeer mooy ak ci di dégg nii rek ci jaww ji ak ci réseaux sociaux yi ñuy di nga tarixa tijaan yow mi nga tarixa bi jàpp ko bul déglu ñoom fexeel bay déglu ñi koy confirmer ñi koy dëggal ak ñi delloo ñooña ngay déglu ndax sarti tarixa tijaan bañ koy jox nit ki dañ ko naan bul di siyaare ji waliyu ci bokk damay wax ne jamono jii nag siyaare waliyu ak yom kon emal fi nga war a em ci ñi nga bokk rek em ci moo tax siyaare ji léegi fa ñàkk koo def yombul de te boo bu ko nit ki defee boo mutul mu génn ci tarixa bi te yëgu moo tax nan dëkk ci yeeslu rek tabaarakallaahu mën a ñàkk wax ndax fii dañ koo tijaanee ba mu saf-saf sànqal waaw saf tijaan booloo tax may wax ci domaine boobu ci lan fii buñ ko fi waxee fii lañ ko war a waxee bu ci bokkul rek nga jéggal nu waaye ñu ko fi da ko fee war a wax kon ñu ngi sant yàlla bu baax sëñ Basiru bu ne dalal nañ la wax nañ la bismillah loo wax lu mu gàtt-gàtt doy na sonn nga ca bëccëg ba léegi yaa ngi def conférence lu jiitu loolu yaa ngi ci yeneen place di def waxtaan dangaa siyaare si rek li nga siyaare si nag fekk nga ko fi ñu toog nii ndax maanaa moo tax zahir nit nekkatu fi te ne fi bëgg làqu sax dem bar sax danañ koy suul mu nekk ak nit ñi jaadu képp nit ku ne day dee waaye roo moom du dem ruu gi dem jëmm ji ñu làq mu dem bar sax ruu gaa ngi fi nekk wëy yi ñu doon wëy sànq bari na lu ñuy wëy benn xasida boo xam ne lu mel ni tawassulaat ak yu mel nii fekk borom day teew ci jamono bu ñu koy wëy ma mos a dégg sëñ Moustapha bu Al Amin mu ne kuy waxati maanaam ci tawassulaati mag ñi même bu dee gis nga benn baat boo xam ne maanaa mi maanaam lu ñu waroon a def mufrat yow nga def ko jàmm naa indi damiru naa te moom kenn rek la waxoon mu ne def wéyee ko ni mu ko wéyee woon ni mu ko bindee wéyee ko noonu ndax booy def tawassulu ci xasida borom ma ngi koy wéy ànd ak yow te moom ku ñaanoon la ba yàlla nangul moo tax boo ko waxee ni mu ko waxee woon rek loo ci ñaan yàlla nangu moo tax waxee ko noonu rek bu ci soppi dara muy ñaani wasifa yeeg
wala budda yeeg taysir yeeg yëpp loo ciy ñaan niñ ko bindee ni ko borom bindee woon ñaanee ko noonu ndax moom ma ngi koy jàng ci ruuxam ànd ak yow te moom ku ñaanoon la ñaan gi ba yàlla nangul wëy yi it noonu Seex na Tijaan mii ñi ko doon tagg fii ñi ko doon tagg wëy yi ñuy wëy nii boromee na nga ànd ak ñun ci seen ruux bokk ak ñun jataay kon yooyu tabaarakallaahu ah dana tax comme li sëñ Cheikh doon wax rek jataay bi di am barke jataay bi di am barke béréb bi di am barke am na béréb yoo xam ne soo ñëwee fekkoo fa borom toogal ca béréb ba nga ñaan sa soxla te dem te xam yaqiin ni yàlla nangu da koy nangu xam nga nit ngëm-ngëmam rek la ko yàllay fekk ñaan ak ay sëriñ ak yi ngëm-ngëm rek ndax ku sàgganee dara te moom ko ba mu rëcc la rek da nga koy rëcc wax naa ko keroog danaa ko waxaat fii ci gune yi di nekk ci dara loo moom lu am solo la benn góor daf ma wax ne nit koo xam ne képp koo xam ne taalibe nga say waajur jokkoon ci wasila ci benn place la lay gën ci yow mooy nga fexe ba amel foofu relation maanaam jokk foofu fooy dem nga doog faa dem yooyu yëpp ci la bokk kon xam li nga xam rek moo ëpp valeur ñàkk koo xam soo ko xamee rek da ngaa jëriñ kon nag béréb bi béréb bu barke la benn waay ñëw na fi daal di ñaan ne dafa bëgg ñu may ko mu def fi xalwa taal bi bu doon wëreelu rek góor gi du nangu yooyu moom ganale fii ganu sëriñ nangu ko ma ne ko lu tax mu ne am daf fee gis loo xam ne maanaam taal bi dox di wër béréb yi nangukaayu ñaan wala nitu yàlla mu ñëw fanaan fi génn guddi na fa am lu fi gis fa bëgg ñu may ko mu def fi xalwa góor gi ne ko noonu doo ko fi def waaw moom am na lu mu fi gis yooyu rek laay confirmer comme li ngeen doon wax kon nag yal na yàlla defal lépp lu ñu fi ñaan yàlla nangul ñu ko jàngale mi ñu fiy jàngale yi képp ku fi jàng yàlla na nga ci am barke fas leen ko rek fas leen ko ko fas danga ko fi am te am nañ ciy firnde yu leer te résultat yi daal génn ba feeñ kon nag yéen ñiy jàngaat yéen ñi fiy ñëw ak yéen ñiy siyaare si yëpp ku fi ñëw gisoo góor gi it fasal li nga fas noonu la ko nit ñi doxalee it nag dañ basir suba bu ne nit ñi dañuy ñëw ba fii duñ ko gis duñ ko gisaan waaye nuyu naa góor gi siyaare naa ko rek delluwaat nit loolu nag bu àndee pas-pas bu wér sa xaajo day faj kon ñaanal yàlla defal loolu kon sëñ bi bismillah sànnil sa kaddu nuyoo siyaare bu ko defee ñuy def ñaan te yeewi la asalaamaaleykum